namoon naa la bu baax a baax ñoo la raw kilifa gi naka waa Ndofane sama dëkk Ndofane la génn. waa ña nga fa ñu ngi ci jàmm sant yàlla bu baax a baax. alhamdulilah. ay ca yegg si nañu ci li gën a fës ci bopp yéen kaay ñu xëyandoo tey ji dañu koy tàmbale ak Walf Fadjri quotidien. ma ngoog Walf quotidien xëyee coow li ne coob boy ci tàbbum Awa Bokar Ly Tall ci CNRA loole nag jur na ñëgg-ñëggu xol ci ay militant Pastef jot nañoo dal ci njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ay militant Pastef ne jaadutoon Awa Bokar Ly Tall ñu jox ko ndombol tànk ndax yekkoon na fi lu mel ni xeme bas ki nga xamante ne mooy Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko àndutoon ak projet bi ba tax na ci jamono ci Walf Quotidien am ci taxaw seetlu ne bari na ci waa Pastef ñoo xamante ne ànduñu ci doxalinu njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ki nga xamante mooy Amadou Ba député bu Pastef xam le ne ci ñeenti téeméeri nomination yi nga xamante jot nañ ko defagum ñaar rek ñoo fi jur coow ba tax na ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko njiital Pastef mu ngi sàkku patriote yi ñu dal te jox cër ak gëdd njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye président kenn du ko dankaafu cër gi lañ ko war a jox bu ñu sukkandikoo ci njiital Pastef di Ousmane Sonko mu ngi ci yéen a bi di Walf Quotidien. ñu ñëw ci info yéen kaay. info di ñu dégtal ne njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye président la gu ne ci sous pression gannaaw tab gamu tab Awa Bokar Ly Tall ca CNRA yéen a bi ne tax na nag daanaka Pastef ñu bari ci ñoom jot nañoo yëglu dingat ndombol tànk gi ni mel ba ci Guy Marius Sagna ànduñ ci bokk na ci tamit Mamadou Omar Sall bu Pastef jàpp ne tamit nañu xoolaat nañuy jox ndombol tànk ndax duñu daanaka liggéey ba yegg si fii ay nit bëgg ko yàq El Malick Ndiaye moom mu ngi dalal xelu waa Pastef Ousmane Sonko moom yëkkati kaddu di sàkku ñu ànd ak dal te itamit jàpp ne réewum Sénégal moo leen ñor daanaka nguur gi ñëpp la fi nekkal amul xaaj ak seen Ousmane Sonko moo ni waxee ci biir yéen a bi di l'info. l'évidence mu ngi ñuy dégtal maire gi nga xamante ne ay pastefien maire nañ ko gannaaw bu ñu tàbbee Awa Bokar Ly Tall ci CNRA yéen cabinet loole nag doon lu jëfal mbir yi ba tax na ñaxtu yaa ngi baw fu ne ci waa Pastef Alioune Sall ma ñu joxoñ baaraamu tuuma jor gi ñu dénk wàllu communication mi ñu ne moo fexe ba ñu tàbb kii di Awa Bokar Ly Tall bokk na ci Mola Morgan ak Azoura Fall ak Ousmane Tounkara ak Akhenaton ñoom ñëpp kenn ku ne joxe na sa xalaat ci li ni mel Awa Bokar Ly moom jàpp ne daanaka wax na ko démb ci ab rajo ne tey ji la gën a déggu tey ji la gën a farlu ci liggéey bi nga xamante ne nguur gi dénk na ko bokk na ci Ousmane Sonko wax na ak ay militant ba ci Fadilou Keita jot naa dalal militant Pastef ñu ànd ak dal te tamit jàpp ne réew mi ñu ñëpp a ko bokk mu ngi ci yéen a bi di l'évidence. yor bi xëy di ñu dégtal googule nomination goo xamante ne jur na coow ca CNRA lañ ko yóbbu bokk na ci Awa Bokar Ly Tall mi ñu ne yàkkoon na fi lu mel ni xeme nguuruk yàkkoon na fi lu mel ni xeme opposition ba woon démb ku demee ni Ousmane Sonko ki nga xamante mooy Bassirou Diomaye Faye mosta ànd ak projet bi tey jii ñu jox ko ndombol tànk loole nag doon la lu jur ñëgg-ñëggu xol ci waa Pastef Ousmane Sonko moom mu ngi leen di dalal ngir ñu fexe daal ba bañ di dal ci njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ba di ko menacé ne njiitu réew kenn du ko menacé nañ ko jox cër gàccawar mu ngi ci yéen kaa bi di yor bi mu ngi ci biir yéen kaa bi. le mandat El Hadji Mouhamadou Bité mu ngi ñu dégtal njàng meek njàngale mi kuréelu syndicat yu bari nag jot nañ cee ñaxtu à la traite jàngalekat yi bëgg nañu yóbbu ko ba ci juróom benn fukk ak juróom bokk na ci situation décisionnaire yi itamit bëgg na ci nguur gi indi saafara bu ñu sukkandikoo ci SADEF bu Mbaye Sarr jot nañu sax jox keetu yëglu nguur gi ngir xool bu fekkee ne saafara amul ci seen jafe-jafe ñu banque seen loxo du moyu l'école bi mu ngi ci yéen kabi di le mandat 24 heures xëy wutali Tambacounda jàpp Saint-Louis gannaaw fitna yi fi woon ci wàllu politique yéen cabinet tribunal du Saint-Louis nag ñu ngi koy nëg tey ji mu fas yéene addu ci juróom-ñetti doomi aadama juróom-ñetti fukk yi doomi aadama yoo xamante ne ay garde corps lañu ci sàmm sa kàddu bu Barthélemy Diaz gannaaw bu ñu leen tegee loxo ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru octobre gi weesu tey ji nag yoon dina addu ci seen mbir dogal àttegal la ñuy xaar ndax procureur sàkk woon nañu daal leen ñii ñaari atu kaso jàpp juróomi atu kaso yéen kaabi di 24 heures moo ñu ko yeggee ci xëtam bu njëkk. yéen kaay bi di réew mi quotidien El Hadji Mouhamadou bi tey mu ngi ñuy dégtal li nga xamante mooy Sénégal mi ñu ne daanaka dañ ko génnee ci réew yi nga xamante ne seen koom-koom xaw naa yem maay yéen cabinet tey ji nag loolee jur na mbégte ci waa APR jàpp ne nguur gi fi ne tey dañoo laaj ci lu mun a suqali réewum Sénégal nguur gi nag mu ngi dalal xelu askan wi xamal leen ne bu ñu jaawatle bu ñu sukkandikoo ci Yacine Fall jaru gi ñu dénk wàllu bitim réew ay kàddoom ci biir yéen bi di réew mi quotidien Sud Quotidien
Quotidien yàggul dara bi njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye xam le ne ñu ngi jëm ci tëj rap base militaire française yi fi ne yéen cabinet bu ñu leen fi jëlee nag ana lu ci topp bu ñu sukkandikoo ci Sud Quotidien ci xëtam bu njëkk. Turbine njëg yaa ngi gën di yokku ci jamono ji la ko waral mooy taxe yi nga xamante ne moo ci aju ba tax na yokkute njëg yi feeñ ci marché bi yéen cabinet njëg yooyu sax diwlin geek suukar sek yeneen ak yeneen daanaka kenn mënta laal ci jamono ji ndax waxaale ga tar na lool ci marché bi te dara waralu ko lu dul njëg yu yokku yéen cabinet Turbine bëgg a xam ana kan la njëg yi di wàññeeku ba askan wi mun cee gis seen bopp mu feeñ ci seen poos mu ngi ci yéen cabinet Turbine daañu ci dikkat El Hadji Mouhamadou Biteye ca na mu gën a yaatoo. turam muy Serigne Ousmane Ndiaye tradipraticien Serigne Ousmane Ndiaye nag di borom xam-xam buy faj-fajum cosaan waaye ay garabam mu di ko composé ak liy bàyyikoo ci gàncax Serigne Ousmane Ndiaye nag sunu borom may ko lool ci faj li nga xam ni mooy ndoxum siti moo xam muy bu nëbbu bi wala bu feeñ dina faj hémorroïde interne wala externe dina faj tension waaye it dina faj estomac Serigne Ousmane Ndiaye yemul foofu waaye dina faj rhumatisme dina faj góox gu néew kàttan dina faj hépatique dina faj diabète ak sciatique ak jàngoro yu bari yu doomu aadama yi di weyaale te li ci gën a neex nag mooy ay garabam lépp ci gàncax yi lay bàyyikoo moo tax boo ko dee jëfandikoo du bàyyi benn effet secondaire ci sa yaram ndoxum siti nag di jàngoro ju yaatu te sonal doomu aadama yi waaye bari ay màndarga ak ay signes yu mën a feeñe ci nit waaye it mu mën a sonal góor ba indil ko néew kàttan waaye it mën a sonal jigéen ba indil ko jafe-jafey am doom bu ngeen jokkoo ak Serigne Ousmane Ndiaye fajkatu cosaan nag bii feeñ da koy faj ba mu wér waaye bi nëbbu it da koy jeex ba mu set ci yow bu ngeen yittewoo Serigne Ousmane Ndiaye nag fépp fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi mën ngeen koo woo numéro téléphone bi ngeen mën a jote Serigne Ousmane Ndiaye mooy 78 606 02 16 bis bu ngeen jëflantee ak Serigne Ousmane Ndiaye nag ci ngeen di xam ni àdduna moo baaxoo coow rek waaye ku wéet ku ne xam nga kala man